Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. 2019 keneen la ñu wote lool 2017 keneen la ñu wote lool donc il faut pas qu'on se trompe de perception nañu xam ni lañ ñu dénk ëpp na parti politique donc suñ ñu dénkoon càmbaraguñu réew mi defaguñu état des lieux bi xamuñu lu baax ak lu bon xamuñu yàqu bi fan la toll ñu bàyyi loolu yépp nekk ci mbirum parti politique defe naa Sénégal yi nañ ñu gaaw a jéppi moo tax dégg nañ ñu ne ndax par essence sénégalais moo impatient ci ñaari weer ñetti weer nit mun a taxaw ne déggatuma gaa yi gisatuma gaa yi won nañ ñu gannaaw waa gaa yi ci lan la ñu nekkoon ña ngay xëy fajar ba 2 heures du matin nekk ci li tax sénégalais yi wóoluñu ci loolu la ñu nekkoon loolu doo ko fi bàyyi naan maa ngi accordé audience à des militants suba ngoon bëgg lu neex militants yi du tax ñu def ko ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants chaque chose en son temps kon jaadu woon na ci weer yooyu weesu te jeexagul sax ñu sëgg ci loolu yàlla may nañu ñu liggéey ci lu am solo dégg naa ñenn ñi naan amuñu programme ils ont vendu un rêve aux Sénégalais dinañu gis ci fan yi ci ñetti temps nag ndax nun lu ñu mus a def dañ ko teg ci stratégie suñ leen poussé les benn te noonu la mus a doxee xanaa léeg-léeg nit ñee xaw a gàtt souvenir rek waaye ni ñu doxalee ba egsi ci élection ba yàlla jox ñu ko rek war nañu xam ni ñun duñu ay como te dañuy liggéey teg ko ci temps teg ko ci stratégie te noonu la ñuy yoree état bi moo tax ñu ngi ci temps évaluation état des lieux te bu ñu sottee ba ne Sénégalais yi lii fi ne ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi de dootuñu jox ci mbedd mi moo tax teel a wax ji jaru ko wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw ñu gaawantu njëkkante télé yi takk seeni rajo waaye jaru ko dinañu wax Sénégalais yi fait chiffre date bu leer nañ loolu benn temps la am na yeneen ñaari temps yu ci tegu loo xam ne je ne vais pas vendre la mèche waaye lépp ci semaine yi rek la ci semaine yi rek moo ko waxee nag xam naa ni am na ñu dul nelaw tey ndax xam nga man yàlla may na ma lu tuuti sama diggante gars yi du ma leen déglu du ma leen seetaan toppatoo ma lu ñuy def waaye defe naa suñu xëy soo ba ngoon jot dégg naa sax samay ñàngal la ñuy wax léegi ma ne gars yi continue nañu ñàngal la soog ko moo leen dese kon lépp dañ koy teg ci yoon ak ci temps parce que nag dañu xam suñu responsabilité dañu xam suñu responsabilité gis nga fii nii waxal ma kii mu ñëw ubbil ma bureau bi ci gannaaw gis nga fii li ma bëgg a dalal xelu militant yi mooy kenn gënuñoo xam lan mooy projet bi ndax ñoo ko togg ñoo ko sumb ñoo ko bind kon kenn gënuñu koo xam muy benn ñaareel bi kenn gënuñoo xam le sens de notre engagement kenn lay yàq projet bi mën na jóge ci ñëpp ba mu des ñun ma dalal nit ñi ñu ànd ak tey ak dal ndax xam nañ fi ñu jëm leer na nañ te dinañ fa yegg bu soobee yàlla kon responsabilité bi ñu am ñun xam nañ ko te li ci gën a néew waaye moo ci li ci gën a fort en même temps
mooy ay ndaw joxe nañ seen bakkan pour que Sénégal change. dama xamul ndax nit ñi comprendre nañu sensu loolu. su ma déggee ñu toog fii di wax ay waxu matériel, ay waxu poste, ay waxu dama naan nit ñi est-ce que comprendre nañ? Ils n'ont pas compris. man amul jour bu may xëy te sama xel du dem ci loolu, amul jour bu ma tëdd guddi te sama xel newul ci loolu, amut. kon li ñuy def dimension bi mu nekk du dimension bu ñu xam ci politique. Dimension bi ñu xam ci politique fii Sénégal ñu newuñu ci dimension boobu. Président Diomaye chaque jour su dara amee wala ñu gis benn affaire da koy naqari ci yàq-yàq yu ñu yàq réew mi, da koy naqari. Et chaque fois la même phrase la may wax, mu ne ma gis nga lii ñun mënuñu ko fàtte. ça ñii ñan ñoo ci am 30 ans? Amul daanaka. lan moo tax ñu dem? C'était pour que le Sénégal change. Président Diomaye loolu la may chaque fois mu ne ma est-ce que xam nga ni ay nit dee nañu? Nit ñi dañoo fàtte ni ay nit dee nañu pour réew mi changer. dañu fàtte loolu. moo tax ñun mënuñu ne fii gis nga les avantages yi ànd ak pouvoir yàlla métim xam na ni man gisuma ko parce que amul solo. bu ñu tombé woon ci loolu rek on a trahi ces gosses là te bu boobaa nag la ñuy rendre compte suñu borom parce que ban hommage la ñu mën a rendre xale yi mooy ñu ne ci 5 ans def nañ lii ci Sénégal, ci 10 ans def nañ lii ci Sénégal, coppite bi ñu doon wax ci Sénégal def nañ ko ba ñu gis ko. C'est ça l'enjeu aujourd'hui. te ci loolu la ñu nekk suba ak ngoon guddeeg bëccëg. moom il siège au gouvernement, xam na li ñu wax te duñ ci am lu ñuy lam-lame. El Malick Ndiaye bii il est ministre dans mon gouvernement. bu ma xëyoon ñu ne ma jox nañ ko 200 000 francs mu jël, jour boobu il sera pas ministre dans le gouvernement. bu ko jëlee midi et demi il ne sera plus ministre. loolu amuñu ci luñ ciy sédd ak luñ ciy calculer. ba tax la ñuy woo ñëpp mooy li ma démarré léegi, liggéey baa ngi doog a door. challenge bi dëgg mi ngi doog a commencer. mu interpeller chacun d'entre nous, yéen en tant qu'artiste. ndax seen mission dafa jeex keroog bu ñu neen fal nañu président Bassirou Diomaye Faye ngeen dem aj seeni kooraane ñu xaar prochaine élection, wala kenn ku ne ci yéen projet bi mu gëmoon ba tax mu tëju fenk li muy fenk woy ko day ñëw ànd ak projet boobu accompagner ko. kenn ku nekk nag ci domaine ba nga mëne. loolu mooy questionnement bi. Il faut